jàngale lenn rek ci jëf yi nga xam ne mooy jaar ci ñun di dugg ci liggéeyub kër maam Cheikh Ibra bi mu mel ni Cheikh Ibra du xeebal kenn jëfam waaye du nawal it kenn jëfam ndax maam Cheikh Ibra dara rëyul ci moom ndax dara tuutiwul it ci moom sëñ ma si sa ndonga keroog bi nga xamee na laxas na dem xabbaan boole bay ak di yalwaan ba mu demee ba nawet ba jeex amu ci lu dul benn dërëm mu laxas fekk sëñ Tuubaa gànnaar di ko jébbali ji keroog ba mu ko koy jox la ndawal Cheikh Ibra Fall sëñ Asan Caam indib junni ci ndigalul Cheikh Ibra Fall jébbal ko sëñ Tuubaa ne borom junni bii day borom dërëm bi lay seere ndax borom dërëm bi yéene woon na junni Cheikh Moussa Ka wax ne sëñ ma siise ndonga dem ba xabbaan boole bay ak di yalwaan amul lu dul benn dërëm ca mbay ma mu xam ne yàllaa ko dogal ca at ma mu fab dërëm ba yóbbu gànnaar jox ko Serigne Touba mu dolli koo waar lay loola ba muy nuyoog Cheikh Bamba Cheikh Ibra Fall yónnee junni ca bis ba Serigne Assane Thiam moo ko yóbbu gànnaar ci ndigalal Cheikh Ibra Fall may jàmba Cheikh Bamba naan kaay leen seere ndax junni bii kat dërëm bi lay seere mu ne borom dërëm bi yéene woon na junni waaye man Cheikh Bamba lu ma waay yéene ma ful ko junni Serigne Touba teg ca aaya ba masalul lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masalil habbatin anbata sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atun habbatin wallahu yudaa'ifu liman yashaa'u wallahu waasi'un alim kon nit ki lépp lu mu joxe lu mu tuut tuut bu mu ko xeeb ndax Cheikh Ibra dara rëyul ci moom dara tuddul fu moom kon waaw leen góor waaw leen kumba bañ dalee laaj ba léegi yéen a ngi joxe te arrêté wu leen benn yoon waaye nag joxe bu doon tax a ñàkk kon ku wat dootoo am karaw jaa ngeen jëfati